lu tax ngeen di wax loo leen dul jëf loolu la yàlla wax ci aaya bii lu tax ngeen di wax loo leen dul jëf lu tax ngeen di wax loo leen dul jëf loolu la yàlla wax ci aaya bii lu tax ngeen di wax loo leen dul jëf. bu fi kenn dem ci sëñ si naan daf maa bëgg a tëj de yëfu yambar yooyu amatu fi de ils n'ont qu'à encaisser. bi ñuy dem nag gis nga ñol-ñol boo xamante ni am na fa ci diggante coalition Sàmm Sa Kàddu Bougane Gueye Dany Anta Babacar Ngom ak Thierno Bocoum àndoon ngir yóbbu ndimbal li. yëfu yambar yooyu amatu fi de ils n'ont qu'à encaisser. am fa ay jafe-jafe ak gendarmerie ba kii di Bougane Gueye Dany jamono yi dañ ko teg loxo ba yóbbu ko fële ci Tamba. bu fi kenn dem ci sëñ si naan daf maa bëgg a tëj de yëfu yambar yooyu amatu fi de ils n'ont qu'à encaisser. Barthélémy Dias maire Ndakaaru ak fen yi mu fenel ñi nga xam ne ñooy waa groupe Futurs Médias di leen jiiñ dëmm loola desu ko nangu léegi vous saurez que vous n'avez pas le monopole du pourrissement et du terrorisme intellectuel fii ay doomu jàmbur ñoo fi ne suñuy waajur ay gor lañu di ngeen xam ni duñ ko bàyyi noonu nga ni dañuy faralaate yow Barthélémy Ngom xanaa yow lañ faral parce que 2016 ak léegi def nga fi 37 émissions ah te émissions yi saa yu ñëwee doo ànd ak sa sago waaye dañ lay gérer 2022 gi def nga fi 4 émissions diggante RFM ak TFM il faut arrêter avec ça def nga fi 37 émissions 2016 ak léegi baadoo la nga mën ngaa fen réew nga ñu fanaan jàmm yendu ak jàmm. kon leen day aimer de partager de participer di envoyer ay cœur waaw góor partager leen na ci ñëpp jot lien yi nay jàll na kër yi bari lu dëgg loolay tax su ma ñëw su ma toogatee ne rabbi shrah li sadri xool rek muy 28 vies 28 000 vies waaye fi ne bon la ma am 1000 ni may sonni